waaw dañ la daan fàttali jëf ju baax ji nga fa war a def. yaa ngi dégg maanaam gonaar daan na am ñaari fan avant ñuy muur seet bi. waa ñu mur say seet bu ko seet bi avant léegi nag kër ga mu war a wàcc itam waaw dana fa am ñaari fan yoo xam ne ni chaque guddi bu nit ñi reeree ba pare dañuy ñëw waaw géew di lal ci kër gi di woy ceet nag ay léebu la woon. maanaam ay baat yu ñu lay wax pour nga koy dégg. waaw moom ay baat yi ñu lay cabaxal la maanaam ñu wax la ne la jigéen ji ñi lay jox matut ki matut nag buñ la ko joxee nga xam noo ko war a téye fa nga koy muñal fa nga koy xaar fa nga koy xiir fa nga koy dimbale bul ko coowee ci mbooloo boo xamee loo koy wax dee ko yedd te bu ko xas ndax as gor duñ ko xas dañ koy yedd as gor bu defee lu du noona boo ko xasee fay féttéerlu waaye boo ko yeddee dana la déglu xas nag ci mbooloo lañ koy gën di def nit bu day yedd ñaaroo lay do loolu mag ñi fañ ko daan maanaam dañ ko daan dugal ci biir woyu kii bi woyu kii bi maanaam Umar man sama doomu bàjjan moo ma may jabar. waaw waaye buñ may jabar sama baay dana ma kal kenn du ko yóbbante lu tax mu wax loolu. waaw lu tax mu wax loolu tey waaw tey soxna si xam nga fu mu doon yow nijaayam nga. waaw yaa ngi yaayam li gars yi di wax doomu yëkk doomu wël la ngeen. waaw maanaam góor la jur jigéen a ko jur moom yaayam. loolu te kooko tey mën ngaa taxaw ak moom wax ko lu ne. tudd ko fu nekk ci cëram. waaye boo taxawee ak doomam. wax ko loolu moom waxoo ko doom ji ngay wax. ndax doom kirlaay la doom nawle la. dëgg la. ndax fu ñu toll nii tey boo taxawee ak moom xam foo ko tudd ci cëram li muy def mooy xaaxataay ree la tàpp la na la yaara saay-saay. wallaay dëgg la. waaye tey doom ji nga xam ne moom la jur boo taxawee ak moom tudd ko ca way juram. da nga ko saaga bu ca mënu dara itam dana ko naqadi. dëgg la dana xam lu ko naqadi ci xolam. du ca am mbégte. moo tax ñu ne kal duñ ko yóbbante. dëgg la. waaw nit ki loo ko kale ak lu mu doon sa kal. même bu doomam taxawee nga taxaw. kal gi yaa ñaaw yaa bëgg lekk fa ci doy. doy na sëkk de. waaw kal goo xam ne nii dooma ngi taxaw. yaa ñaaw yaa bëgg lekk doy na ci. ndeysaan Nika. waaw Omar. naam. maa ngi laa nuyu di nuyu Nika di nuyu ñu nga xam ne ñu nga ànd ak ñun da wéttalu ko ñun. man fayuma la. si penc mi si yor gi. fayuma la de. nga xam ne dibéer lay gën di xam live bi ak samedi si ngoon gi wala boog ajjuma. muy live boo xam ne lu ñuy wax live yaakaar naa mooy direct de si anglais la doo yaakaar na maanaam loo xam ne fa ñuy jàkkaarloo ak yéen ci penc bi bët ak bët da xoolante ngir yoo xam ne ëllëg soo ko bëgg a def. live mooy dund quoi. live mooy dund. déedéet live mooy direct. waaw mooy direct direct ci olof lan lañ ko mën a tuddee. mooy jàkkaarloo. mooy jàkkaarloo. déedéet ah man de jàkkaarloo laa du jàkkaarloo kay baat bi kay du jàkkaarloo. ah. gars yi ko nga xam nag ma ko bindal si commentaire yi. waaw ko lan mooy live lan mooy direct ci olof. waaw. ah waaw xam naa dañ ci ñaar waaye Nika boo gisee nga xam ne ñu ngi def. waaw. Kewaaja. tëj na dof la tëj na micro bi. Nika. waaw. li nga doon wax noonu xam nga sa papa. daf la doon yee dala dànkaafuwaale. ndax wax na la dëgg ndax tey. xam na yaag ndaw si li ngeen bokk. waaw maag bàyyi ndaw si bàyyi. yaag papaay ndaw si. waaw. li ngeen bokk. léegi nag
bu la waxee ne la kal duñ ko yóbbante rek. dafa am oto bu doon jàll moo tax ma tëj micro Omar maa ngi dégg nga may sànni xeer. déedéet yow oto buy jàll lu ci xam tëj micro yow da nga ñëw rek. oto bu yóbbu mbalit la di oto bi corne bi fa am doole te faa bañ a sonn ñeneen. déedéet nga bokk rek mu dugg ci garaaw ci la bokk. waaw faa bañ a sonn laati rek Omar. yaa ngi woon fu am solo waaw yaa ngi woon su am solo waaye fa xam lu ma doon bëgg a wax mu xawoon xam dagg-dagg. Nika bisimilah dellu ci. waaw. ñu àndal ma ne ñu ngi jàkkaarloo si émission bu mag bi fas yéene waxtaan ak yéen si démbi Saalum ak démbi réew mi lu tax nag mag ñi daan def lépp sa mbedd ma sa pénc ma ngir nga xam ne ñaari bët ñoo daan jàkkaarloo ak nopp am na nuñ ko daan léeboo xaw ma lu fa lan da wuti su ko defee yooyu na bu fekkee xànd ngeen si loola yaakaar naa bu ëllëgee soo bëgg a def dara da nga am kersaak mbooloo ma ngeen dajoon kera mbaa boo nga xam kersaak takk ndeer ak kooka mbaa boo nga xam kersaak mbokki wala nangam ba ñu bëri bëri daan na wàññi ko moo waral waxtaan daan bari ci mag ñi ñu xamaan seen datt gone yi xamaan seen datt jigéen ñi xamaan seen datt jigéen ñi daan toog seen xët loolu moo taxoon lépp mujjoon nekk benn ba nga xamoon sañ-sañ ci doomu jàmbur waaye nga xamoon sañ-sañ ci gis nga koo xam ne jaaru yoon nga war ko mën a joxe jubbanteeg baaraam mottasu ko yooyu fa laan xam léegi na tey si biir émission bi ma indi si lu ñuy wax ngoonaar baatu ngoonaar nag muy baat boo xam ne cosaan la ngoonaar am na ñu ne mu ngi jógee si ngombalaan mooy ñoo xam ne dañu foog ñàkkaa nelaw ñii ne déedéet ngoonaar mooy mbég moo xam ne dal na si mbokk yi kenn doomam bu góor buy jël wala doomam bu jigéen bu dee sëy ñëpp war a dajee bokk moom mbégte mi jaarale ko si ay bool jaarale ko si ay paan waaye tamit jaarale ko si ay kaddu xam nga mag ñi dañ naan xas Omar wax na léegi sànq xas nag ak xas te bokkewuñ mag ñi dañ naan xas waaye dañ laan taas loolu yëpp rek dañ ko daan def ngir lan kenn ku ci nekk wax ni nga manee sa diggante ak sa borom kër ni nga ko toppatoo ni nga koy fonkee waaye kenn ku nekk jóg dugg digganteem ak borom su ni muy bañee mu xiif bañee mu mar kenn ku nekk dugg waxin bu duggee wax ñu tàcc ko mu fecc keneen dugg noonu lañ daan def moo daan xam si ngoonaar yenn saa yi nga gis koo xam ne fa laan dugg taasu ba ma rotee ci kër gi dëkk bi juróom fukki at am naa ko mosuma fay mosuma gàddu sama ndab fay gars yi taasu la tëggal la nga fekk yow mi nga xam ne yaa war a dem yaa nga toog say mbokk yaa nga toog bu ñëwut loolu lañ lay nettale sol ko sa bopp soo yeggee nag loolu nga fas yéene jël ko loolu mbokk de bu laay muur de loolu Kewa dara njàmbaas ci loolu nga wax noonu xam nga jigéen ñi dafa am aada yoo xam ne dañ koy def waaw muy aaday tënk maanaam dañ lay tënk yow jigéen ji sëy maanaam jatang daal waaw maanaam fañ lay jatang waaw jatang gi nag du diine waaye aada la aada joo xam ne ni aada juñ gërëm la juñ gërëm boo demee te fekk ko si diine xamat ñu si gën a bari waaw ndax tey fu ñu toll nii lañ laay wax mooy boo demee sëyal bokkal ci ñi nga xam ne nii bokkal ci xaawa yi nga xam ne nii ndeysaan seen ndaa dana bokk ci laajam seet dëgg la dana bokk ci laajam seet wallahi xam nga tey fu ñu toll nii tey bu ñuy wax ne bu ñu li gars yi di wax bu ñuy maanaam bu ñuy fóotaa fóot ba ñëw ci kër gi bara wax ne yaay ma laajam ndox mañ war a laajtee ndeysaan juróom-ñaari néegi aawo yu Moustapha lañ koy tànkee dëgg la xam xolo pédagogie boobu bu baax ba ñu ngi lay jàngal sa yow mu war a yow mu sëyti bees wallahi ndeysaan xam nga loolu njàngale la maanaam tey fu ñu toll nii yow mi nga xam ne ñëw nga ci kër gi ndeysaan ñu ne la ndox mii ngay laajtee juróom-ñaari néegi aawo yoo xam ne Moustapha ndeysaan moom laay dox léegi nag bu fekkee aawo yi ci kër gi yëpp dañoo Moustapha dañuy génne ci kër gi dem wuti ko ci biir dëkk bi ndeysaan xam nga loolu gàcce la wallahi dëgg la xam nga loolu gàcce lay doon ci yow gàcce lay doon ci ñi ci kër ga ndeysaan te ñi gën a nekk ci suuf danañ ci jàngee ba ëllëgee danañ xalaat loola dëgg la rawatina gan gi ngay mooñal sa xomaat doogu mën a foofu xaaral yàlla bu yàlla dog gis nga wàllu mooñ boobu mu naan def mooy fóot à fóot gis nga bu ñu laan laajte noonu rakku jëkkër moo ko laan def jum bokk ak bàyyi mbaa boo xam ne seen bàyyee bokk rakk doomi bàyyi la naa doon loolu lépp Omar xam nga yooyu dañ laa rataxal pour mbokk gi xam nga loolu luñ ci jubloon ñu ngi lay wan na la kile moo da sa jëkkër moo la indi ci kër gi waaw waaye kile moo da rakk doomi bàyyam boo da fóote buy benn sirat maa itam na nga ko yóbbaaleel yóbbaale ko te Omar ku tilimal ku setal warta tilimal waaw ndeysaan loolu lépp ay xeeti jàngale loon
Omar mag ñee mën a jàng ji nga wàllu moña laaj ci bopp léegi ñu ne la léegi ñu ne la bu